mama Selbé yaa ngi en direct ci ñun démb da nga waxoon lu am solo ci làmb ji diggante Modou Lo ak Ama Baldé mama Selbé nga ne Modou Lo moom mooy daan Ama Baldé loolu nga gis tey ñu bëre ba pare Modou Lo daan Ama Baldé mama Selbé lan mooy secret bi. waaw secret bi mooy ànd ak yàlla. sellal. tàllal xol bi jëmale ko ci yàlla. dëgg la. man de duma sol juróom-ñaari garaam bu. ñu wax ca combat bi yëpp benn Selbé moo wax ne Modou Lo dina daan Ama Baldé. ba sukk benn tànk bi ci suuf. dafa bañ ba dafa génn sama miir waaye dama bañoon ay polémique moo tax. démb ci suba la Modou Lo daan Ama Baldé démb. démb ci suba. démb ci suba la ko daan. kon bi nga njëkkoon wax ne Ama Baldé day daan Modou Lo boobu Ama moo moomoon victoire. waxaguma woon ba tey waxaguma woon Ama Baldé day daan Modou Lo de dama ne. en direct laa nekk àdduna bi moo may déglu. dëgg la. dama wax ne. ba ñu signé contrat ba Ama Baldé di wax ne bu xamoon ne Modou Lo nii la mel. du jar muy génne 2000 francs di ko def ci ay sëriñ. boobu laa seetaan. bi ma tëddee yàlla woon ma Ama musóor gu vert. ñu ne doomu pël bi. ñu dem ba mu yàgg papay Modou Lo ci boppam. xam nga papay Modou Lo gaañu. Alaaji Gora Lo. waaw comme photo profil Modou Lo bi rek boobu ay 50 ans 55 ans. âge boobu la paa bi ñëw taxaw fii ne ma combat bi ndax luñ ko soppi. léegi ba paa bi demee ca ëllëg sa. ma gis Modou Lo tiim paanu këriñ. ma ne coow la ma dem jënd saako këriñ. daal di jël paan ba daal di koy saraxel Modou Lo. daal di ñëw toog na. di déglu di xaar. léegi démb ci suba ci fajar gi noonu rek bi ma jógee ba tëddaat rek. léegi ci laa gis Modou Lo daan Ama Baldé ba sukk benn tànk bi ci suuf. waaw Ama Baldé ni mu def loxo yeeg yëpp lañ ma wax. waaw noonu la demee. Mama Selbé. xam naa dañuy bàyyi ba suba ñu ñëw jël la en exclusivité. ci kàttanu yàlla ak baax. incha allah rabi ñu gën a waxtaan ak yow ci lamb ji. Sénégal yàlla def fi jàmm maa ngi nuyu. jamono ji may wax ak yow ñu ngi buntu kër Modou Lo. waaw ku ma soxla daal woo ma ci 77. 744 39 18. incha allah rabi. Modou Lo na dem ziyaara ji papaam. Modou Lo mu dem ziyaara ji papaam. waaw na dem ziyaara ci xabru papaam papaam ko may ndam de. loolu révélation la. waaw da wal ne ko mu dem seeti papaam. Modou Lo na dem seeti papaam papaam ko may ndam. waaw na dem ziyaara ji papaam. ay kaddu Selbé Ndom la. waaw kay jërëjëf waay. jërëjëf Selbé Ndom suñu yaay. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nee na Modou Lo na dem ziyaara ji bàmmeelu papaam ndax papaam moo ko may ndam papaay Modou Lo ko feeñu ne ko lamb ji dañ koy soppi selon li Selbé Ndom wax.